ñoo ngi nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ni ñi ngi nuyu seetaan ak di ñu déglu tey nag seen premier numéro seen émission bii di jaar-jaar ñu ñëw fii ci Kër Baylaat ci arrêt ñaari Baye Fall ngir seet si fi kenn ci kàngam yi ñu di ko wax sëriñ Mouhamadou Kébé sëriñ Mouhamadou Kébé saayibul asraar di jàngalekatu alxuraan di jàngkatu xasida waaye tamit di yëngu ci li ñuy wax asraar tey nag moom lañ seet si ngir def ak moom émission di émission bii nga xam ne mooy émission jaar-jaar nga xam ne day nataal kenn ku ci nekk la mu yëngu ci am ca xam-xam ñu dalal ko ci mu indi ci ay leeral kon fii ñu ñëw tey mooy Kër Baylaat di quartier bu populaire ci Touba ñu fekk si fi sëriñ Mouhamadou Kébé saayibul asraar léegi nag li ci des nag mooy agsi nañ ci jëmm ji nga xam ni moom la ñuy dalal mooy sëriñ Mouhamadou Kébé ñu jaajëfalaat bu baax sëriñ Xaadim Njaay mi nga xam ne moo ne ci xarala gi bu ko defee ni ma ko waxoon léegi rek tungun du teew ñuy natt cay ëpp kon sëriñ Mouhamadou Kébé dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo askan wi nga xam ne ñu ngi déglu seen YouTube bii di Ndiaye Pro ci seen émission bii di jaar-jaar yàlla def nag numéro bi tey jii mooy numéro 1 ci émission bi ñu njëkk a def tey nag dañoo ñëw ci sëñ Mouhamadou Kébé bu ñu ñëwee mën nañoo jàpp ni jàngkatu xasida la mën nañoo jàpp ni jàngalekatu alxuraan la waaye yi lay jataay bi dëgg-dëgg mooy sëñ Mouhamadou Kébé saayibul asraar kon boo déggee loolu dafa am fu mu lay tegtale laaj bu njëkk bi xam naa sëñ mu dina détaillé ci jaar-jaaram ci lu gàtt ci njàng mi ak ci li nga xamante ne bii mooy njàngaleem alxuraan bi waaye nag yi lay dëgg-dëgg dama mu wax na nag ci mbirum asraar bi bu ko defee ñu dee ko tàbbi ci détail bi dëgg-dëgg. salaamaaleykum waaw suñu toll waaw ñun de suñu carrière moom fii lañ commencé dalee alxuraan bi ci dëkk bi waaw jaar nañ ci ñaar daal kon bi ndaw jógee fa dem jaareem suñu borom dogal fa lañ mottalee lépp dikk nag bind fi ñaari kaamil benn bi ñu jox ko suñu Saaliw benn bi ñu jox ko suñu Mour Boussa Dieng am na suñu Mour Boussa Dieng moom lañ ma tuddee keroog ba ma ko joxee kaamil ba dafa maa wax ne ma mbaa xam nga ne lii baax na loolu waaye nag jàng xam-xam mooy tax boo xoolee maanaam li alxuraan di wax nga mën koo xam daana ma nag kon jàngam xam-xam mooy mbir mi waaye nag jàng kese rek moom doyul léegi nag ci la sama waajur dama dégg nga li la suñ mudu wax moo ne ko dégg naa ko bu baax ci la dikk commencé ci téere suñ Tuubaa yi nga xam ne moom la bind bopp ci wàllu xam-xam jeexal yëpp doolu dugg ci téere naa yi suñ foofu daal mooy maanaam ci jaar-jaar bu gàtt daal maanaam foofu daal moom mooy mbir mi incha allah. waaw jërëjëf sëñ Mouhamadou Kébé dafay mel ni détaillé na kon li nga xam ne mooy tënk bu gàtt indi na ko ci ni mu nekkee ndaw ba fi mu jaar ci njàngum alxuraan ak njàngum xam-xam noonu mu wax waaye kon dafay mel ni nag mën nañu dugg nag ci dëgg-dëgg jataay bi mooy sëñ Mouhamadou Kébé saayibul asraar lu waral tur wi ak it lan mooy asraar dëgg. asraar day moom saayibul asraar boo ko déggee mooy ki nga xam ne maanaam dafa ànd ak asraar wala daf koo am waaw ku ko am rek xam nga la saar maanaam dafa mel ni suntu asamaan rek waaye nag maanaam ñi nga rawante ci nit ki la gën a gëstu gën laa sonn ci mbir yi maanaam nangu cee sonn nangu koo guddeel nangu koo bëccëgal mbir moom ci mën a doon ki la ci gën a sonn gën la cee am expérience gën la cee way kooku moo ci am maanaam tur woo xam ne nii fu mu toog di wax rek dañuy xam ne kii xam ne lii muy wax waaye duul koo xam ne day lamb loolu nag mooy asraar nag bu ñu ko waxee mooy ay secret rek maanaam xam-xam la boo xam ne ca nit yàlla yu njëkk ya ba fii maanaam ñu teew ci nit ñu ñuul ñi ñëpp xam ñu ci bëree bëri di ay nit yàlla xamoon nañ maanaam lan mooy asraar ndax moom mooy ay secret rek bu ñu nee asraar nag mooy alxuraan mooy tur yàlla mooy garab yooyu yëpp secret moo mi ngi ci boo xam ne yàlla moo ko ci dëxañal boppam yàlla amul leen lu dund te loolu amul njëriñ maanaam nit ki mooy def maanaam délai comme diagnostic am rek dem ba mu yàgg mu xam ne lii normal na wala mu dem ci ba ci biir xam-xam bi mu xam ne lii yàlla xamal ko ci loo xam ne maanaam nekkul sax ci biir téere waaye ak tëmbalikaay lay doon. jërëjëf sëñ Modou ci leeral yooyu dafay mel ni question bi ñuy bëgg a indi sax moo bi ñu njëkk a joxe daanaka ñoo xaw a dend li nga wax rek même médecin bi sax boo ñëwee tey jii mu lay xool normalement du ñëw rek bindal la ordonnance faw mu saytu la laaj la yow ci sa bopp sax day am information yoo xam ne mi ngi koy amee ci yow soit lan moo dal nu mu lay dikkee yooyu day am information yi pour mën a xam nag moom nan la lay bindale garab bi waaye du ñëw rek directement rek daal lay bindal ordonnance loolu lu am solo la waaye ci biir loolu
jëflante gi nga xam ne yaa ngi koy jëflanteeg nit ñi lan nga ëpp ci lu leen di fajal li nga xam tey jii sëñ Mouhamadou Kébé maanaam mën na ko ba ku ñëw rek mën na la ko defee ci kàttanu yàlla loolu dañuy bëgg nga dugg ci ay détails yu leer bu ko defee ñu comprendre li nga xam ni ni nga ñëw ci sëñ Mouhamadou Kébé xamit naka lay dikkee ci sëñ Mouhamadou Kébé bu ko lii dee metti wala loo xam da ko aajo joo xam ne dafa bëgg mu faju rek yooyu yëpp da nga ciy dikk ci ay détails bu ko defee mu comprendre moom mi nga xam ne war naa ñëw fii tey ci kër Baye Laat fekk si la fi ngir nga defal ko aajo. waaw loolu day dañoo wax ne maanaam kéwél du tëb doom ja bëtt yaakaar naa su ma juumul sëñ Ousmane Kébé mi nga xam ne mooy suñu wajur ku ne xamoon na ko ci mbiri lasaraar yi waxtaane sëñ Tuubaa nag moom lañ ko bëri miile woon waaye ba démb rek moo ci mujj benn kii bu ma demoon ñuy waxtaan ba mu yàgg ñu ne ma yow de kuy sa baay ma ne ko sëñ Ousmane Kébé mu ne xee ku yàgg xet li nit ñi dee nga noonu maanaam loolu moom ñu bëree bëri xam nañ ko ci moom loolu da koy def moom Baye Ousmane Kébé maanaam mbir asaar moom mën naa laa wax ne la maanaam bépp feebar bu mu mën di doon maanaam boo dikkee wala bépp aajo bu mu mën di doon boo dikkee bu ñu ko xoolee dañ la wax carrément ne la lii maanaam nangam lañ ci mën nañ ci dara wala mënuñ ci dara maanaam loolu ci li ñuy xool lay doon waaye mën naa laa wax ne la daanaka bu fekkente ne aajo la wala bu fekkente ne maanaam lu jëm ci wàllu këyit la wala bu fekkente ne yi may wax yëpp nag dama ci am ay résultat bu fekkente wàllu feebar la bu fekkente maanaam wàllu maanaam rab la ku am faru rab moo xam ni sëyiwu moo xam góor moo xam jigéen moo xam xam mun fexe ba am ko fu mu dem ñu dàq ko yooyu yëpp lu ci nekk dañ ci am maanaam kayit yu wér yoo xam ne maanaam dañ koy liggéey te ñun suñu liggéey li tax mu am solo mooy ñun dañuy liggéey ba noppi dañuy toog di yor course ñun noonu loolu lañuy liggéey dañuy liggéey defal la yow li ñu lay defal ba noppi encore nun guddi dañuy toog nun di yor suñu course maanaam di liggéey ngir bëgg rek maanaam loolu nga am ci résultat mën naa laa wax ne ñi ma defal ci résultat yëpp mën naa laa wax ne sax boo commencé woon ci koñ bii képp yollee ko ndànk di laaj nga xam ne laajooma boo ne leen fii maanaam kan moo leen di kii ku fi xam ku man nangam ñoom dañ lay wax ne la demal ci Modou Kébé fii moom koo fi dem moom boo laajee fii lañ lay yebal ne la demal ci moom kon loolu moom sant nañ ci yàlla bu dee ci génn bi tamit ci bitti ci kaw ca kaw it kaw ga moom bari na ñoo xam ne ñoom it wax dëgg yàlla am nañ ci ñoom ay résultats yu leer nañ ñi ba ñi nga xam ne sax maanaam dañuy tukki ci di dugg ci ab ba ci ñi nga xam ne maanaam dañuy dox sax yoonu suuf bi fii may wax ak yow am na ci koo xam ne maa ngi ceeg moom fii may wax ak yow fi mu ne nii sori na waaw maanaam ngir firndeel rek ne ñun côté yooyu yëpp lu ci nekk rek dañ ciy dox ñun ci yooyu la ñuy dox te maanaam dañuy lay liggéey li ñu lay liggéey ba noppi te dañuy toog guddi di déggante yow ngay avancé ñuy liggéey ñun noonu la ñuy def moo tax mën naa laa wax daal ne la jaaxle gu mën doon wala neewoo wala dellu comme maanaam wërsëg wala ubbeeku wala avancement ci la ngay def wala bayre nag yu bëree bëri yu bokkul la dafa am bayre boo xam ne mën na laa tudd waaye doo yor yaari dërëm xam nga loolu amul njëriñ te nit ñi dañoo xam dañoo yu ci bëri bëri nit ñi dañ koy wut rek waaye xamuñu xam nga loo xam ne dafa am rek coow lu bari te benn xaalis dugg loolu xam nga lu mu lay dikkal mooy ay cat yu bari fi nga nekk doo fi jóg ñëpp dañu romb di la jàll rek yow ñu dul tudd te loolu amul njëriñ bayre dafa war a ànd ak xaalis sëñ bi ndax xaalis mën naa la xam ne mooy bayre bu ëpp doole ci adduna bayre dëgg dafa war a ànd ak xaalis dañoo wax ne mag ñi ñoom kimi yaaw lañ daan liggéey kimi yaaw ki koy liggéey boo dikkee ci këram doo fekk kenn mën nga fa fekk benn client sax da ngay jàpp ne sax kii doxut ci wàllu sëriñ loolu mooy kimi yaaw waaye bis bu amee benn client mën na koo jox maam loo xam ne ñaari weer lay doon loolu mooy kimi yaaw mag ñi noonu lañu daan liggéeyee ñu bëree bëri nag dañuy sangoo bayre boo toll coow li bari waaye résultat yi day néew li ma wax nii nag ku xamut mbiri sëriñ doo xam li may wax waaw ñun nag côté boo ñu dikkee ci àddina côté boo ñu dikkee rek maanaam incha allah boo ne nangam ji fekk na boobu mu ngi teg yii yëpp nga gis benn bu ci nekk bu ma la ci ubbil maanaam benn bu ci nekk ak la muy liggéey mi ngi ci biir suñ demee ci wàllu xaatim yi ba tey mën na laa ci gis fii wan la benn bu ci nekk mën naa laa wan bii day def nangam bii day def nangam bii day def nangam ki nga xam ne daa bëgg mucc bëgg mucc ci maanaam pexe yi noon yi ak pexe yi maanaam waa adduna yëpp boo dikkee waaw te boo dikkee leen lu ci nekk dañ la koy liggéeyal wer dal la ko booleeg sunguf ya muy àndal ba nag nag génne loolay sarax parce que fi ne ñu ci bëree bëri gis nga mbir lu mu baax boo ko sangoo te xamoo sarax ba nga war a génnee doo dem baraana nit koo xam ne sangoo na dara maanaam affaire bi ne kulbét waaye ba mu ne kulbét maanaam ci biir bàmmeel la dem loolu li may wax nii mu ju bëri xam nañ li may wax loolu la ko waral mooy la nga sangoo baax na lool waaye nag sarax ba ca war moom nga deful te dañoo wax ne maanaam nit ki lépp lu muy xëcc muy ñëw maanaam am na balaa bu ca suñu borom roob yéntu yàlla Moussa bi ko yàlla di may li mu ko may da ko boole woon ku ñuy wax saamir yu fu mu mujj ak moom da ko mujj génnee ci biir mbooloo ma dàq ko mu dem mu toroxal ko moom saamir yu
li may wax ne ñëpp xam nañ ko te Samiri yu Jibril moo ko doon nampal ci baaraamam bii loolu moom ku ne xam na ko loola moo ne xam ne yàlla lu ku mën a may ci àdduna rek am na saay-saay bu nekk ci biir waaw loolu léegi loolu nag may yàlla goo gis tamit day am maanaam mbir mu nekk ci biir léegi nag la nga xam ne moom ngay ñoddi muy ñëw muy lu baax li nga xam ne mooy jañ la nga xam ne baaxut loola mooy sarax ñu bëri bëri na mën nañu song affaire baax na waaye sarax ba ñu war a def moom la defut te loola il faut nga xool ko ba xam lan la nga door ko mën a génnee waaye mën naa laa wax daal ne la sëñ bi bopp buy metteeg fii ne bopp buy metti képp buñ ci duggoon ay façon la am na koo xam ne benn xaaju boppam bii mooy metti naar yi di ko wax saqiix am na ñoo xam ne seen bopp bi léppay metti am na ñoo xam ne gannaaw takkusaan képp la bopp bi di metti am na ñoo xamante ni bii maanaam bu ñu guddi gi bu ñu tuddee seen bopp di metti bu ñu noddee fajar mu dem yooyu xeet nag benn bu ci nekk da koy xool ab bii rab dana ko def bii soj mu yàgg mu chronique dana ko def bii maanaam yenu lu diis maanaam yen la lu diis maanaam ci wàllu sëriñ maanaam ci wàllu boxaaba loolu dana ko def su ko defee yooyu yëpp maanaam tayal ak ñàkk lëggéey ak maanaam xëy suba doo sawar rek yooyu yëpp maanaam dafa am lu koy waral ci nit loolu lépp nag boo xoolee moom moo lay wax ne la kii bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu fi temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc